Ablaye Kane ku ma ne woon dina dem ba wutal ma wujj ci àdduna ma ne la déedéet Ablaye Kane lim daan waxtaan ak man guddi fanaan ci sama nopp bii di wax ba bës set moo koy muñal lu neex ma muñ lu naqari ma muñ ñuy lakk suñuy picc ak suñuy pitax kenn xamalu ñu dara Ablaye Kane moo dem ba wutal ma wujj jamono ji ku ci naagooti di nga am wujj Ablaye Kane moo dem ba wutal ma wujj man li ma naqari rek ñurumi mbëggeel gi des ci sama xol bii moo ma metti waaye dinaa wut saabo njàmpe raxas ko mu set wicc ak eau de Javel ba dootul desati sama xol mero gaja gise wiya mero gaja gise gaja gasam tawagi pero gaja gise pero papa ma ko jer Jibi daa mu muy jël tamit du Jibi ya pop tubay ratt ba mu wow koŋ gano yow mi ba tey kenn fayleegu la yow jom yow mi sa cas critique na de Kumba Kan ñëw fi Ablaye Kane yónniwut kenn xawma laa la wax génnal ci man sama yoon nekku ci ñoom waaye nag maire dafa dem Diourbel xëy na li maire nekk Diourbel moo tax ñëwaguñ moom maire moom bu ñëwee xam naa dinañ yónni kenn mu jël sa temps mën la fay la mënoo dem rek dugg sa néeg yow it toog àdduna amul solo dem nga ibbi sa néeg nga dugg nga toog ñoo xam lijjantiwuma leen buñ ma lijjanti sax déet dañu ne sekk njaboot nag yow jigéen bu mësaan na fay ñaari fan bu wéetalee kër ga ay mbokk jëkkëram ñoo jël ko waaye presque juróomi fan xaw ma juróom-ñaari fan ba nii wax ak yow kenn ñëw fi jox ma yow yaa ngi doon sëya ma uppay tee ngaa bëgg jàmm bëgg jàmm tax ma lay laaj lii tee ngaa bëgg jàmm suñu diggante ma ak yow wallaay bëgg jàmm tax ma lay laaj ndax waaw na nga génn si man te bàyyi ma daal waaye yow jox nga ma laaj mës ngaa gis Ramatulaay yàlla boo ko gis ci àddina sax donc yéen ñaana rek ngeen di déggante moom ma conseil la même bu dëkkee wax nan ba nga dellu jongama bul dëkk ak Ramatulaay bu dëkkee fii dëkkal fële koñ sax bu leen ko bokk Ramatulaay ci xale yi beesi la bokk de capable na am na fit te day sañ-sañ ay weey lay yokk Ramatulaay day yokk weey jànq Europe la day yokk weey ba fii def fi sëba def kii xef yi seeni xef yi ngeen di def dëkkee def ba fii Ramatulaay daram ba rafet na de du mag de wallaay du mag de mësa sa xol muñal waaleykum salaam waaw ma koy conseillé ma koy conseillé waxtaan mbaa ay conseil yu baax la waaw nu muy rek am na mu gën solo jonga ma kañ dem natt ba demuma sama xol bi may metti sa xol bi day metti waaye léegi ça fait l'occasion kaa ñu dem suñ demee xam nga natt ba kaf geeg fo beeg reetaan day dindi stress su ko defee sa xol daal di féex yàlla mën na def sax ñu teeg ji kañ dem ñooñu a jógal soo jógal rek moo ko bay mbaa jàmm ngay reetaan barke yàlla damaa rëcc nag rëy ji moom dama xam ne may nag wax dëgg jonga mi namm naa ko yow jonga ma ca kex nga jonga ma ca reetaan ja jonga ma jo xuloo ga defante yu métti yu jonga gis naa gis jonga ma de am na yenn yoo xam ne kenn du ko def ni nag nit du kenn du ko topp ba mu sës nag nit su amee naqar dafa am naqar nit du am naqar ba pare nga di ko kóokal muñal xam nga ne Ablaye Kane jonga ma da ko doon arrangé muñal yal na la yàlla may xolu muñ doom ay yow kër gi tey neex na de man de yii de ma mën a defar anti stress yii nii ñoo ma mën a def anti waaye Seydou tamit waaye Seydou bi bokk Seydou ngir yàlla te nga dut ñëw
ma toog nii ci kër gi di la xaar duwaañu ba toog ci fee di ma xaar muy xaarante de looy def ci banque bi ñëwal Seydou yaa fi tee conteneur bi yegsi na de maa ngi nii sa kër maa ngi nii sa biir kër toog ah yow tamit déedéet waay baax na maa lay xaar my pen. Rose. Fatama julde, rasin ama julde, almami rasin kan samam, manga dimat jere, Abdoulaye kan, gewal way na geremo, Ablaye kan, Fatama julde, rasin ama julde, almami rasin kan samam, manga dimat jere, tëb du la dàq, doo daw cim tiit. jiwoo nga niil demoo ca la ngay xool Ablaye naaram sabaay kan naaram sabaay kan nga wàcc xam naa ni póot mi laab na Ablaye yaa neex a seet si géer nii lay mel dugg sa kër fekk ba soxna Rama mu ñaawul ma jongo may kumba booy saa yu mere njaw lay fanaana Rama na tëll rek nga yëkkat xaalis bari tox ma ay junni nga ma jox fi mu ne maa ngi toxol namuma dara fii namuma dara yow doo toroxol géwal doo jànni géwal doo wor géwal doo lépp géwal it doo ko fay loolu la kay yow xool nga sa tool ko gi kaw ba suuf yow xonk bii am na kat yi daaw la ñu xonk baax na nag xoolal ma tuba nee na ay dara kase nii jël sa tuba ji xotti ko ba mu costume ba yàgga semis waaw c'est normal nag boo soli lii lépp dem ba ci kaw teg ci koppati war ngaa xam ne mag nga verre yi yàgg montar ba ab seel ab lay kan kañaan baaxul wala kat yow bi ngay génn sa kër gis nañ la ko bàyyi ca kër gi yow sigil li nga so rafet na damaa bëgg wax ak moom. waaw dem na de Pay da ngay sama xarit. gis nga jamono ji ñu toll nii Ablaye Kane ma woon bokkul ak mi nekk di wax ak yow. waaw. Ablaye Kane moomatul boppam de. li muy sol dañ ko koy solal. ayewal sa moome de. li muy wax dañ ko koy wax loo fa mu jëm dañ ko fay rek dañ ko fay yabal ko. ayewal sa moome. yooyu ci kër gi mënuñ ñoo may bañ waxtaan pare. daa xew de. xam nga nag sànq ba léegi maa ngi ci doon bëgg a dugg nag. xam nga nag lan la yow kilifa nga te xam naa la. kii. suñu géwél la di si suñu xarit. ginnaaw ay nag jàmm. Ablaye Kane seen géwél la di seen xarit. génn ma ci. bul maasati noonu ci sama kanam. ñaar ñii gis nga ki rey sama taaw ak ki ma dugal kaso. maa génn ci ñoom ba set wecc gis nga ku la dugal kaso gu ne buñ la tëddalee mu ray la. daa meroon kii maa raxasu ci moom amul tey amul ëllëg amul ginnaaw suba maa ko bàyyi. plainte boo xam ne li nga koy def teyoo plainte boo xam ne li nga koy def teyoo loolu daa jaral. maa la bàyyi. teyu ma bàyyi say mbokk. kii sama xarit bàyyi sa ñëpp. jéeg seen samay doomi ndey lañ samay géer lañu. plainte bi ban ma demee ba def koy te xam naa ne def naa erreur. banaa la de. ma juum ba ma desuwaatee jëm sama jabar waxtaan ko ne ko plainte naa Seydou kii ma ko bay mu ne ma dañuy sëriñ loolu du sa jikko ma jëlee sëriñ ñu xamal man dañoo liggéey. waaw. mbaa tas na liggéey bi toj na. toj na. bu tojee foofu toj. alhamdulilah rabbil alamin. ma ko waay bay. taalibe Cheikh Ibrahima Fall lam Babul Muridina Fall ma diggante ba Fall mi ñu boole faraxati korog ngandeew sama waa jaange jubóo maa xam ne ngeen di jubóo lii laa bëgg. Abdoulaye du loolu. kii daa baat war waaw ndax ñun waruñu ko yore fukki junni mu ñëw taxaw fii nag ñaar fukki junni lañ ko yor te ñu koy may 100 000 200 000 500 000 fu ne may nañ ko fukki junni mu ne def nay plainte loolu rafetul tamit. déet fukki junni bi géwal bu yàggee coo dafa ñeenti weer war naa mën a jur 100 000. bu ñu la nee 1 million sax da nga ko war a fay. mooy dëgg waaw mooy dëgg. fay naa ñaar fukki junni yi. moo tax GP ba Ramatulaay yëkkati 100 000 francs jox ma. ko fay sëñ de la jox. laaj ko. Jox. Bàyyi. Jox. Bàyyi.
Ablaye Kane na ngeen def maa def Ablaye Kane. waaw même assemblée na ngeen def. Ablaye toog lu fi waaye wax lu ma mënta mun ma lijjanti ko. man comprendre naa la de kii dama ko comprendre xam nga bu sa gémmiñ tojee sa damay wax ca kaw woo laay wax waaw bu ma ñaataat nga noppi waxal. waaw yow damay ñaataat nga noppi wax dëgg damay bëgg a dee waxal. wax ko la ma daan def tàngalatuma de gis nga la xaw fee kër Ramatulaay da ngaa muñ lu yàgg de kenn du lu muñ loo de muñ nga lu yàgg de. waxal de. jox nga ma tey ngaa dem natt ba. kañ dem natt ba demoon dañu dem natt natt ba. ba sax nañ dem natt ba kañ jongoom ñu dem bàyyi li ngay def ñu dem natt bi yàlla mën na def ñu tegg yooyu tamit jongoom bàyyi li ngay def. maa ngi wax ak yow demal natt. xam yow soo amee looy wax man wax leen gàtt ci may ma sax mbaa. waxi baat kat ëpp ci natt ba la ñuy wax. su ma doon yow ñu jéem a leen a xool. bàyyi Ablaye mi ngi lay baalu. baal ko. baalu ma ko. may ma sama baat. astafurlaa jongoma. dama may sama baat. egguñu foofu de yow laay waxal may ma sama baat laa la wax. egguñu foofu nag jongoma wuy ma kaay. may ma bàyyi